asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Yada High Tech tey vidéo bi dama leen di expliquer naka ngay def ba envoyer ay fichier ci sa téléphone ak sa ordinateur te doo utiliser câble léegi li ngay njëkk a def mooy da ngay fexe ba ordinateur bi ak téléphone bi ñu connecté wu ci même réseau wifi bu fekkee ni amu leen wifi mën nga partager sa connexion mais soxlawul ngay taal say données. léegi partagé naa connexion bi ci téléphone bi damay ñëw ci ordinateur bi ma connecté wu ci même réseau wifi bi ma partagé bu fekkee ni am naa wifi moo gën a yomb damay connecté ñu ci wifi bi ordinateur bi ak téléphone bi léegi connecté wu naa ci sama wifi bi ma partagé sama téléphone léegi damay dem ma ubbi application bi après naa leen woon man application laa utiliser application bii nii la mi ngi tudd FTP serveur da ngay cliquer démarrer. boo cliquer démarrer dina la jox benn adresse ci suuf adresse bii laay saisir léegi dañuy dem ci sama ordinateur ma tijji explorateur de fichier bi ma bind adresse bi ma jox laay bind mi ngi commencé ftp 2./192.168 toujours noonu lay commencé boo ko bindee rek da ngay gis téléphone bi day apparaître day mel ne câble nga dugal te soo dee transférer fichier day gaaw tellement utiliser wul bluetooth utiliser wul câble wifi lay utiliser application moo nekk nii boo duggee Play Store da ngay bind FTP serveur soo bindee FTP serveur dina la indil yu bëri nag mais bii ngay jël bu jaune bii ngay jël moom c'est gratuit voilà moo nekk nii bii laay utiliser léegi tey su connexion bi daggoon nii connexion bi bu daggoon day gis day planté boo bëggee kii reconnecté waat il faut nga dugaat ci sa wifi gisoo instant yi nii connexion bi désactivé naa ko léegi damay dugaat ci sama ordinateur à chaque fois nga connecté waat ci wifi bi nga partagé léegi bu connecté wee da ngay ñëw rek nga actualiser sa page xoolal su ma duggee fii ci ordinateur bi ma dem benn dossier ma defal leen affichage bi par icône mosaïque voilà lii moo nekk sama téléphone fichier yaa ngi ni sama fichier téléphone bi léegi baal ma affiché waat ko ci ordinateur bi xaaral tuuti mu connecté wu ma affiché ko ci ordinateur bi voilà connecté naa léegi damay dem ci ordinateur damay actualiser rek gis nga fii laa duggoon sànq mën naa def retour aussi mën nga transférer ay fichiers yu 10 ay fichiers 1 giga 2 giga lépp day mel ne comme câble bu normal ngay utiliser rek comme par exemple bal ma dugg am ay fichiers yu ma envoyé ngeen xool ci sama sama téléphone fenêtre bi féete droite nii mooy fenêtre ordinateur bi mooy li nekk ci ordinateur bi mais fenêtre yi féete gauche comme bii ni may glisser fii sama téléphone la léegi maa ngi envoyé sama téléphone ma dem dugg ci dossier bi ma koy envoyé dossier ban dossier la sax dossier send baal ma recherché ko ma bind send ma dugg directement ci dossier bi ñu xool gis nga fichier yi nii laay envoyé ma jëlaat beneen fichier ma envoyé waat ñu xool da ngay glisser rek nga déposé boo defee glisser déposé da ngay gis fichier bi day ñëw gisoo fichier yi ñu ngi nii day ñëw directement su fekkente ni chaîne bi neex na la mën nga abonné nga bës ci sama photo profil boo si bësee di nga abonné wala nga seetaan ñaari vidéo yi nekk ci écran bi maa ngi leen di waajal yeneen vidéo incha allah bu fekkee ni comprendre leen mën ngeen a commentaire